barke borom Touba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi yéen yi bàyyi xel seen télévision TH TV Touba Harasahallahu télévision bi taxaw temm ci liggéeyal Serigne Touba tey jii ñoo ngi fii ci Touba Madiyana diggante Madiyana 1 ak Madiyana 2 ñoo ngi ànd ak suñu technicien bi nga xam ni mooy Baye Moussa Diagne xam ngeen ko defoon nañ benn émission reeteet ci talib soxna May bi yaakaar naa gisoon ngeen ko bu baax a baax ci tali bi nga xam ne dafa jaar ci kaw tiwo loolu waxoon nañ ci tey jii nag ñoo ngi fii ci mbedd mii nga xam ni mbedd mu mag la dafa am ñaari tiwo 160 yu fi tëdd loolu Baye Moussa ci la ñuy ñëwal ndax benn bi amul ndox loolu di ay jafe-jafe yoo xam ni bokk na ci li tax ndoxum dënk bi di manqué ak ñaari tiwo naka lañ leen mën a boole ci mel ni mbedd tëral leen ndax loolu am na njariñ ak amul njariñ Baye Moussa dina ci ñëw waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci wàllum ndox mi yéen ñi bàyyi xel TH TV Touba Harasahallahu reeteet gi door nañ ko te duñ ko bàyyi mukk ndax wax naa leen ba tey ni ndigalu sëriñ bi lañ ci am fas nañ ko yéene lépp luy jafe-jafe ci ndox mi ñu génne ko teg ko ci taabal ji waxtaane ko ba ñu ko gis war a defar dégg ko bu baax incha allah dañ ko maa defar kon Baye Moussa ñu ngi lay nuyu te di la siyaar di la laaj lan mooy jafe-jafe ndox mi fii ci li nga xamante si mooy Madiyana di rafetlu sa engagement ak sa détermination dem gi koy dem ba jeex ngir rek dëkk bi mën a am ndox Baye Moussa. waaw bismillaahi mina sheytaani rajiim sëñ Mourtala ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare di leen balu àq te leen baal àq ci tàngoor wi ngeen jóg waaye nag lépp rek ci ndigal sëñ bi tax ñu jóg ci ndax lii ñuy def ndigal lañ ci am lu jógee ci sëñ Mountakha ndax bi ñu da yëngu ci wàllu ndox mi ba mu yëg ko daal di ne leen seen kuréel gi da yëgg naa li ngeen di yëngoo ci wàllu ndox mi léegi nag dama bëgg yëngu yi nag bu leen ko yemale ci Madiyana dong na daj moo tax ñuy def lii léegi mën nañu fépp fu ci am jafe-jafe ndox na ngeen ma ko wax lu ci la ñu war a defar ñu defar ko bu dee lu ñu war a defar lu bees ñu def ko loolu ci la ñuy yëngu sëñ Mourtala mii ci lay dox di ci wax maak moom ñoo koy ànd di ci dox ndigal nag ci lañ jóg ci la ñuy taxaw nag ci la ñuy dox nag ba jeex tàkk fii màggal Touba di jàll duñ ko baax fu ñu xam ne fii ay yàqu-yàqoŋ fa danañ ko wane fu ñu am na fa fii ndox war na faa dem danañ ko wax fii ma taxaw nag boo gisee ñëw fi tey jii li naan lu ne fang kenn du ko jeex man lu ma xam la ndax mbedd mi ngay gis nii ñaari 160 dañ fay jaar Mourtala ñaari too yu mag 160 dañ fay jaar benn bi man maa ko bënn amu ndox fii ma taxaw laa ko bënn jëm ca kër gële gay seen nele fa laa ko def banaab bi ma ko bënnee amu ndox dama ko éliminer jàll ci bi ci suuf damaa xam nag loolu luñ ci namm lu toll ñaari central nga def ko ci mennam mbedd benn côté ñu fara ci côté bi war a am bu ñu defoon ni sëñ Saliou waxoon lii du am ndax sëñ Saliou dane mbedd yu mag yi wet gu ne na am ndam tiwo loolu la waxoon moom ñu def ko waaw xaw ma matériel lu muy jar laa xam waaye mbedd moom nañ ci def nañ ci def tiwo waaye nag man luñ ci jublu fii daal ñaari 160 fi nekk benn bi am ndox benn bi amul ndox man loolu moo jaaxal xanaa buñ ko branché amul ndox nañ ko def ko beneen te tiwo yi njëg gu seer lay jar tiwo yi daf koy dafa seer kay 160 kay kenn xam ne lu muy jar def ko di commencé tëli ba fii ba ci mbeddam 30 dëmbale fi la ne man am na benn waan boo xam ne fii ma nga nële ca 30 bi buñ ko masaan fermé li Madiyana ak Daaru Xudoos am du ñu am ndox ci màggal gi buñ fermé wan bee buñ ko tëjee lu bëri ci Madiyana ak Daaru Xudoos du ñu am ndox ndax dañ ko maay ak 110 ba la ngay séddee fa lañ leen boole te dégg naa ni yenn ci màggal yi wan boobu ci yiñ daan tëj la bokk wan bii dañ ko daan tëj man mii maa ko daan tëjji man mii da bokk naa ci ñi ko daan tëjji mu saa yu ko daan tëj mu ñëwee ma tëjji ko man Moussa waaw lii nag may def nii du ma ci daw dara ndax ndigal laa ci am fuñ ma woo dinaa dem buñ ma laajee lu ma xam dinaa ko wax bu dee lu may def moom ma ne dinaa def dëgg la ñi ngi ab bégte yéen ñi bàyyi xel TH TV Touba Harasahallahu vidéo yi li muy jëriñ mooy ngeen tasaare ko képp koo xam ne jël nga vidéo bi tasaare ko jàppal ni yaa ngi liggéey sëñ Touba ci ndoxum dëkk bi sëñ Mountakha moo ne nañ ko reeteet nag am picc la moo xam ni mënta rey jaan waaye fu mu ko gisee danay sap di sap ba nit ñi ñëw bu nit ñëwee gis jaan ja daal koy rey loolu nag mooy lii ñuy def koo xam ne gis nga vidéo bi du ma leen yónnee lee vidéo laa leen di yónnee ngeen jël vidéo bi tas ko ñëpp gis ko ngir ñi ko mën a defar ko loolu la sëñ Mountakha waxoon Baye Moussa mi ñu àndal xam ngeen ni mag la naaju tàng yu mu dagg yitee mi ñëw fii bëgg rek dëkk bi jariñu bëgg rek dëkk bi am ndox jamono ji fu baree bari ci dëkk bi ñi ngi ñàkk ndox te li ko sabab mooy ay ñàkk ay taxawu ñun nekk ci ndox mi nañ delloosiwaat seen xel te xam ne màggal gaa ngi ñëw màggal gi jub si nag ñu yàqate ndox mi ak a defi tappale yu kenn xamut loolu
dégg ngeen ni ko Baye Moussa waxee tamit ci wan bi nga xam ni mi ngi fi te daawoon nañ ko tëj moom mi mu daan ko tijji ñëpp meluñ ni moom mën a xam naka la ñuy tijjee wan naka lañ koy defee kon koñ boo xam ne aw wana nga fa yéen waa koñ bi taxaw leen ngeen bàyyi xel wan bi ku fa sëgg ngeen laaj ko lu mu fiy wut si bu jaree ngeen dem police ngeen dem ak moom police wan yi daa am ñu koy tëj ñu teel cee wax ba wan yi kenn doot leen tëj te koo wan nekk sa côté te kenn defaru ko boo ko mënee jaayante nga tabax ko nga wut ci ndigal tabax ko ngir wan ba doon bon boo xam ne bu am sécurité la kon Baye Moussa xam naa ñu yëkkati kat loolu daal mooy comme li ñuy def nii comme ni nga ko waxee rek wan ba moom ma nga fekkee 30 ba waa ko ji war nañ di ko xool su màggal jutee man sama kër soriwut ba ñëw naa ko bu kenkaari bi dama fa bàyyi sama numéro téléphone ne ko boo gisee ku fi dugg fii nga woo ma téléphone ma xool wax lu mu fi dugg ndax wan man saa yu tëjee rek man ma xam ko man wan bi saa yuñ ko tëjee man dinaa ko xam sama robinet waaw buñ ko tëjee ba li mat ci Madiana gi ak Daaru Xudoos fenn du ci am ndox loolu waa bu ñu bàyyi ko bu baax nag te ñaari tiwo yi ñuy def ci mennam mbedd damaa xam luñ ci waaye damaa bëgg ñu bako dëgg la waaw incha allah jërëjëf benn mbedd ñaari tiwo 160 te am na ay mbedd yu fi nekk yoo xam ni amuñuy tiwo loolu di jur ay jafe-jafe ci dëkk bi di jur ay jafe-jafe ci ndox mi benn tiwo 160 ñu tëral ko lu war a mat 1 kilomètre wala 2 kilomètres jëlaat benn tiwo 160 tëralaat ko fa muy jar xaalis bu bari di xaalisu askan wi ba pare benn tiwo bi du am ndox loolu du dëgg ta du yoon mbokk yi nañu andreeteen ndox mi seen ndongole Mourtala Gueye la woon ak Baye Moussa Diagne waaye itam sëñ Darou Kane ci wàllu caméra bi ñu koy jaajëfal di jaajëfal mboolem ñi nga xam ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi Touba Al Mahrousa taxaw temm ci fas yéene reeteen ndoxum dëkk bi seen ndongole Mourtala Gueye ak TS TV fii ci Touba Madiyana wasalaam ndox ko fees rotation bii nga sini da tëddoon ci dox ma jógee nee ba ñëw gis ko ma xam ne ko ñu yoon ma ne ci la bu ma doon dee fi naa tëdd woon damaa kot rotation bi damaa kot tiwo ndox dama ko wat di batu nii sama tànk yaa ngi laa ndox rotation baa ngi tëb ma defanu ba ak fii sonu yaay man loon dafa dem ko toog fi di ngay dee ñu naa ma maa ngi seetaan ba nga dee fii ma ñëw ci man bi boobu fii di joxoon fii dëgg la rotation bi di tëb ci ndox mi